jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ki nañ ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221 li gën a fas ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek coowal violence conjugale nag yëf yam nga xewe ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké ab soxna buy wuyoo ci turu F Faye la ñu daal di teg loxo daal di koy daan juróom benn weer kaso yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd li ko waral nag dañ koy toppee ne dafa daal di baxaloon ndox mu tàng sotti ko jëkkëram bi di wuyoo ci turu M John ginnaaw bu mu ko wax leen dafa bëgg a takk ab ñaareel bu ñu sukkandikoo nag ci kawteef mu joxe boobu lee xibaar yëf yi nag ñoom ñaar juróon na coow ci seen diggante kii di M John mi nga xamante ne rek ab chauffeur la dafa daal di wax jabaram ji nag ne ko dama bëgg a takk ab ñaareel ci nag noonu kii di F Faye mi nga xamante ne moom mooy aaw bi nag xaar ba jëkkëram nelaw rek mu daal di baxal ndox mu tàng jër daal di ko koy sotti ci nag noonu nag mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu yéeme la moom victime bi nag amoon na jafe-jafe lool nag ginnaaw lakk-lakk yu métti yi nga xamante ne rek jotoon na ko am toog na nag ñaar fukki fan ak ñaar yoo xamante ne rek liggéeyul kii di F Faye bi ñu ko daal di tegee loxo nag ñu ngi koy toppee coup ak blessure volontaire ci audience bi nag moom accusé bi daal ne nangu ne rek lañ koy toppee moom moo ko daal di def ci kanamu tribunal ba ginnaaw nag moom si jëm boppam la mu daal di xam ne mooy seytaane dong moom moo ko daal di woon jàpp ci naka noonu daal di jébbal lekk li nga xamante ne moom mooy ak mbaalum kii di jëkkëram naam sax rëccu na ko waaye terewul benn yoon rek kii di M John ak partie civile bi di sàkku ci ndàmpaay bi toll ci 2,5 millions de francs CFA comme ndàmp waaye justice bi nag da ko daal di jox rek lu toll ci 700 000 francs CFA ngir mu mën ko joxe nag comme ndàmpaay du ñàkk dinañ ci ñëwaat yeneen jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw